ci li nga xam ne si ne mooy manafihul muslim fil quran muy njëriñal jullit ci alquran ci wàllum xëcc wërsëg ndax wërsëg nag ñëpp bëgg nañ ko kon képp ku bëgg wërsëg da ngay bind baatub allahu da nga koy bind 66 fois teg ca baatub latif 66 fois yéen ñi xamul 66 da nga bind baatub allahu juróom-benn fukk ak juróom-benn muy 66 bind baatu latif juróom-benn fukk ak juróom-benn te mooy 66 teg ca baatub karimu 66 juróom-benn fukk ak juróom-benn teg ci baatu wahabu moom it 66 nga ko bind teg ci baatu rasaaxu moom it 66 boo noppee nga wut xobi déem nga wut ci lu toll 1111 muy junni xobi déem ak téeméer ak fukk ak benn muy 1111 nga jàmb saafara si ba mu yàbbi nga def ca xobi déem ya def ci xorom ak parfum bi ñuy wax misk nga def ko saafara di ko sangoo juróom-ñaari fan baax na lii de képp ku ko def suñu borom dana la ubbi ci wàllum wërsëg da nga gis ak yokkate lool ci sa liggéey da nga gis ak yokkate lool ci sa wàllum wërsëg kon loolu maa leen ko may ba tey luy tax nit ki dépasse yomb ko da ngay sikkar gannaaw boo jullee gee ba noppi wala gannaaw boo jullee suba da ngay jàng faatiha 99 moo jàpp asmaullahi boo noppee nga teg ca turu yàlla yi nekk juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent nga jàng ko juróom-ñaari yoon lii ko ko saxal doo ma sa ñàkk dépasse insha allahu taala ba tey mu ne asmaullahi lonsna te mooy turu yàlla yooyu nekk juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu jàpp saalix jàpp aayay suuratu waaqia siru bu rëye nga ci 99 mu ne kooku ku koy jàng ñetti yoon def la ko ci mu ne képp ku koy jàng ñetti yoon def la ko ci ndox di ko raayoo insha allahu taala suñu borom dana la ubbi ci wàllum wërsëg ba tey bokk na ci njëriñ yooyu ku saxal baatu yaa allahu juróomi junni nga koy def nag boo noppee nga teg ci baatu yaa xayu yaa xayumu junni yoon nga xam ne guddi gu nekk nga koy def mu ne kooku dana am fatxu te dana ubbeeku ci wàllu wërsëg bu dee mbokk mi yow da ngaa nekk ci palaas bañ ku la fa jële ba tey boo nekkee ci place bañ ku la fa jële baatub allahu nga bind ko moom it lim boobu te mooy juróomi junni teg ci yaa xayu yaa xayum suul ko ca place boobu nga bañ ko la fa jële insha allahu taala kenn du la fa mën a jële da nga fa sax ba tey lii beneen njariñ la mu jëm ci wàllum li ñuy wax hémorroïde baax na ci lool ci wàllum wéradi gi nga xam ne ñu bari moom la ñuy jàmbat muy wéradig hémorroïde mu ne da ngay wutu xobi njàndam nooyal ko ak sa bëñ nga xam ne danga koy yëy bam nooy bu ko defee na nga koy diw fi nga xam ne seen fi la hémorroïde bi nekk insha allahu taala suñu borom dana ko delloo ginnaaw mu dem ba tàggoo ak yow dem ba wér peleg bokk na ci njariñ yi koo xam ne dangaa tëje mënoo am dara nga xam ne lu la nit dig du la ko jox koo xam ne loo yaakaar dafay tas kooku da ngay bàyyi ba bisub alxames nga bindal ko sóoratu naj mi
juróom-ñaari sóoratu nañ mi mu def ci xorom ak tuuti suukar di ko sangoo. kooku de bu ubbi woon ràpp munta am dara insha allahu taala bu ko defee suñ borom dana ko jox ak ubbeeku. ba tey ubbeeku googu boo bindee suratul fatxi mooy inna fataxnaa laka fatxan mubiinan daal di bind wa in yakaadu aay ba jeex teg ci àllam nasrax boole ko xasum xay di ko sangoo juróom-ñaari fan ku umu woo nit wala ku umu munta am dara wala lu mu yaakaar mu tas ko defee suñ borom dana ko ubbil ay bunti wasagam. bu dee wàllum kaaraange ba tey lii ku ko def suñu borom dana la aar képp ku lay jéem a liggéey wala muy jéem a tibb sa tànk wala sax muy yóbbu saw tur ci ab sëriñ ngir bëgg laa pexeel liggéey boobee dafay daal di këpp waat ci kawam te kooku dana am ay jafe-jafe. nooy def mu ne da ngay wut ñaari doomi poftan yu mag yi bu ko defee benn bu nekk nga takk ko ci sa tànk dox ci ak moom ba noppi. boo ci doxee ba noppi nag waaye li gën mooy da lay njëkk a bindal wa in yakaadu ba noppi bindal la ko 28 ñaar fukk ak juróom-ñett bu ko defee nga def ko ndomba wala nga def ko téere takk ba noppi doo ko wut ñaari doomi poftan yooyu dox ci ban toj. képp ku la jéemalati insha allahu taala ci ay jafe-jafe ci lay dëkk te képp ku la liggéey kooku da nga ko xam. mu ne képp koo xam ne dangaa bëgg a not nit benn muy sa soxna waaye boobu sax jërul joxe ndax boobu moom jërul joxe muy ku bëgg a not nit bëgg ko féete kaw bëgg mu moo xam loo ko laaj bu jox la moo xam danga ko bëgg a not ci lépp rek boobu moom nun ñu ko jéggal insha allahu taala ndax nit ñi dañoo wuute. mu ne lii ba tey képp ku ko def sa soxna yow rek lay déglu yow rek lay bëgg te lu ko nit wax ci yow dana ñëw nettali la ko te it ak boole la ci diggante soxna ak boroom kër. da nga bind la xat jaakum ba egg ci xarisun ko boo ci eggee nga ubbi saat ga def ci sa tur ak turam doog koo tëj daal di eggale ba aaya la xat jaakum jeex. bu ko defee nag da nga koy def saafara jàmb ko wut donku ginaar di ko toqal ca nopp ba insha allahu taala say wax rek lay déglu kenn mootu ko wax lu mu dégg te kenn du leen mën a xàjjale te kenn nit du man ci seen diggante boobu dara. loolu lu am solo la. bu dee yow mii nga xam ne ay sàcc dañ laa sonal nag ba tey wax na ko nee na lii képp ku ko def sa kër wala sa palaas ay sàcc duñ fa mës a dugg duñ la mës a sàcc insha allahu taala. muy boo demee ca suratu xujuraat la suma juumut yawma yaqul munafiqun wal munafiqatu lillazina amanu saar bi laa jàppatul ngeel baal ma waaye boo eggee ca baabun baatinuhu fihi rahmatun nga baal ma ko ñetti yoon bu ko defee baatinuhu googu moom ngay yaatal moom baatinuhu googu moom ngay yaatal bu ko defee nga def foofu sa tur fexe ba lem fooy bi man koo suul sa kër wala man koo suul
sa place wala sax fi nga bañ ay sàcc dugg fi daal koy sàcc foofu rek nga koy suul bu soobee suñu boroom sàcc du fa mas a jaar. kon loolu lu am solo la loo xam ne lu mat a bàyyi xel la lu am solo la ba tey bokk na ci njariñ yooyu ki nga xam ne dafa néew kàttan waaye ngeen baal ma li ma wax léegi mi ci suuratu Hadiid waaw mi ci suuratu Hadiid moo nekk aaya 13 yawma yaqulu munafiquuna wal munafiqat lillazina amanu unsuruna naqtabis min nurikum qila irji'u waraakum faltamisu nuran faduriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qiblihi azab fa la nekk suuratu Hadiid moo nekk aaya 13. kon képp koo xam ne si ne néew kàttan ci wàllum sëy naa ci maye ñaar ki nga xam dafa néew kàttan ci wàllum sëy xam nga néew kàttan dafa bëri ay façon am na ñoo xam ne si dañuy jaawale néew kàttan ak yoom te bokkuñu lenn lu ci nekk ak la koy saafara yoom nag ku ko judduwaale moom xawma ci dara waaye bu dee dalaa dal wala nit ki doon fooy boppam bam dal ko loolu moom mën naa saafara bu soobee suñu borom ay wax day leer. néew kàttan mooy ki nga xam ne dëgg la sàkkaraam baax na waaye day gaaw a yegg maanaam daal du yàgg ci soxnaam ni nga xam ne góor dëgg noonu la war a mën a yàggee loolu mooy néew kàttan. néew kàttan nit ñu bari dañ koy jaawale ak ñi nga xam ne si ne maanaam am nañ kàttan mën nañu yàgg seen soxna waaye xëy na ndox mi bàyyi ko ci ku góor ki seen ndox moo normalul bu dee loolu doo ko faje néew kàttan loolu yaa ngi koy faje inna sababna ma sabban ngay bind 99 inna sababna ma sabban 99 nga koy bind boo noppee jàmb ko boole kooku gerte noflaay sungufus noflaay di ci naan kaas suba kaas ngoon loolu moo koy remplir bu soobee yàlla. bu dee néew kàttan nga xam ne si ni kii awraam dadul dëgër ba tey kooku baatub la yastaxlifannahum dana ko saafara nga bind ko 1111 boole kooku sungufu senjang loolu dana ko saafara. naka noonu it ñetti àllamtara bu góor bu jigéen bu ngulingaana ñetti li ilaa fi xuraysin bu góor bu jigéen bu ngulingaana bu ne bu góor mooy bu bind maas ko tomb ko bu jigéen mooy bu tomb rek bu ngulingaana mooy boo xam ne kenn tomb ko kenn maasu ko yax bi la nga bind nga boole ko sebetum dugub ak reenu Dakar mu cay naan loolu dana ko saafara ci wàllum néew kàttan. ba tey mu ne ku bind suuratul waaqi'a boo eggee ci wa talhin manduudin nga baamu ko 223 muy 243 doo ko egg la saar wa boo noppee boole ca parfum misk ak saxfaraan ak bériwél ngel ak wasoor sangoo ko mu ne kooku suñu borom dana ko jox alal suñu borom dana ko ubbi bu fekkoon dafa am lu muy xëccoo lu mel ne ay examen ak yu demee noonu yàlla dana ko ca may ndam la ko féete kaw. ba tey ku bëgg wërsëg da ngay bind ay wa in yakaadu la siina kafaroo 92 mu jàppale mu Muhammad nga teg ca suuratul mutafifiin benn yoon teg ca suuratul inshaq benn yoon teg ca suuratul taarix xam ngeen ko wasamaa taarix benn yoon teg ci suuratul sams wa samsu wa duhaaha benn yoon teg ci suuratul duhaa wa duhaa wa layli xam ngeen ko benn yoon def ko saafara di ko sangoo ne kooku suñu borom dana ko jox alal yu bëree bëri te lépp lu mu yóotu suñu borom dana ko teg ci loxoom. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. mu ne ba tey ci wàllum wërsëg boo bindee fii ji di xaa téeméer yoon ak fukk ak benn muy téeméer ak fukk ak benn muy 111 nga koy sëlmoo mu ne loolu suñu borom képp ku koy def yàlla dana ko jox wërsëg boo xam ne si ni dara ci mën a faj ay soxlaam. ba tey képp koo xam ne si ne dafay lijjanti wàllum ay kayit jëm ci wàllum tukki man ko tudde tukki ndax xëy na loolu moo ci gën a fes waaye bépp kayit booy lijjanti rek bokk na ci ma may leen ko nga xam ne tey jii lii boo demoon xaalis waxtal ngay fay ñu doog loo ko defal képp kuy lijjanti ay kayit ngir bëgg a tukki
moo xam visa la moo xam dafay lijjanti këyit wu mën a doon ba ci carte d'identité sax bu ko xeeb këyit wooy lijjanti rek da ngay bind saaru Quraysh li ilaafi Quraysh boo eggee ci li ilaafi Qurayshin ngay bind waaye nag baatub Qurayshin bi moom ngay baamu 1310 doo ko eggale saar yi man boo bindee li ilaafi da nga bind Quraysh ba mat 1310 nga eggale saar bi ba mu jeex nga boole ko juróom-ñeenti xeeti gët maanaam juróom-ñeenti parfum yu bokkul xet di ko sangoo insha allahu taala boo ñaanee visa des na la may bu dee beneen këyit booy demandé wala booy sàkku ji des na la ko jox insha allahu taala mu ne ba tey boo bindee li ilaafi Qurayshin bind wal xasri bind fàllaxi bindaat wal xasri teg ci lilaafi teg ci fàllaxi te daal cee tegaat wal xasri teg ci lilaafi nga def ko ba mu juróom-ñaari yoon nga def ko saafara nga def ci tuuti xorom di ko sangoo juróom-ñeenti fan waaw loolu moom mi ngi jëm ci wàllum luy maye